suñu bañee mun na sax am réew ña fa dëkk ñoo koy tabax fi ñu bëgg ñoom suñu réew mi xëy fa dem bu ñu àndee liggéey waxanti dëgg. ay ca mbokk Sénégal mbokk àdduna bët dalooti na lu kenn mës a gisati place bi ngeen gis ma taxaw fa mooy GIE Baye Ndoye tubaarkàlla fekk sama yaay ji nga xam ne muy jigéen gu mën góor kii daf may fàttali ki nga xam ne mooy Aline Sitoé Diatta sama yaay ji nee naa la yaay joo xam ne la day teel a xëy di guddee wàcc ñaari loxoy takk tubéy waaye ñaari loxoy takk sër muy jàppale borom këram uuf njaboot gi di liggéey nag ci liggéey bu am solo ndaxte lii ma fi gis mosuma koo gis fenn muy cagri bi nga xam ne mooy cagri mango maa ngi koy door a teg bët maa ngi koy door a gis cagri mango bi fii rek nga ko maanaam fii nga xam ne mooy GIE Baye Ndoye tubaarkàlla waaye nee naa la yemu ma ci cagri ji ndax lii cagri mango la mais yemu ma ca maa ngi ci ay jus yoo xam ne jus yu darkase musuma koo gis musuma koo dégg fii laa ko gisee gis ngeen jus yi ay jus gingembre la tubaarkàlla li nga xam ne mooy jus yi nga gis ne mooy jus de tol yu raar yoo xam ne tubaarkàlla mosoo koo gis fenn te li ci gën a neex mooy ay produits ay naturel la ay produits locaux naturel la am na sucré am na non sucré ak ay jus darkase jus limon jus mangue jus bisaab jus pamplemousse n'importe quel jus boo bëgg maanaam bépp fruits locaux boo xam ne Sénégal lay ñore boo bëggee gis jus am ñëwul fii nga xam ne mooy GIE Baye Ndoye waaye nag li ci gën a neex ñoo ngi ci fii ci foire bi di def promotion bu am solo tubaarkàlla ku ko bëgg a découvrir ñëwal fii ak lan ak lan mango cessé am na fi madd am na fi tol am na fi ndaamaraas am na fi ndugaar am na fi laa ilaaha illallah ndugaar ak curcuma lañ boole da nga koy lekk di fajuwaale ndax ku nekk xam na curcuma lii njëriñam ci doomu aadama mi ngi noonu ndugaar la bu am duñ defaree curcuma gingembre lañ ko defaree moom tamit gis ngeen bii ay qualité gingembre la tubaarkalla ay fruits locaux yu am solo tubaarkalla efficace amul benn effet secondaire lii tubaarkalla macha allah lii mooy Sénégal moutarde mango boo ko dafa jeex mais ku ci bëgg da nga ñëw suba di nga ko fekk incha allah boo ñëwee fekk fi sama yaay booy numéro téléphone am yaa ngi nii 77 la 448 58 87 wala nga woote ci 78 726 98 01 muy yaay booy jigéen gu mën góor yaay booy yàlla na nga gudd fan yàlla na nga fi yàgg tamit yaay yàgg fi gisal loo fi gën a yàgg muy gën a neex yaay yàgg fi ca kaw ca kanam tubarkàlla